Baye radiyallahu anhu daf daan wax mu ne Maam Alaaji moo leen daan wax ne ku nekk tàmbale nga loo xam ne boo ci soxoon àdduna bi lépp dégg la waaye sax ci mbir dafa doon loo xam ne lu jafe la te yonent bi li ko yàlla dimbalee lépp moom mooy sax ci mbir waaw sax jam saxoon ci oote ba moo taxoon yàlla may ko nasru waaye nit bu tàmbalee lii dégg nga de bàyyi ak yàkkamti gi nga xam ne nekk na ci jeunesse bi ci ñu bëree bëri moom loolu dalu ko moo tax royteef la ci bépp jeune boo xam ne bëgg ngaa taxawal lu ne ci lu baax moo xam ci wàll taxawal daawal islaamiya la moo xam ci gindi jaami la moo xam tamit dégg nga la sax ci liggéey boo bëgg a taxawal projet yoo bëgg a doxal war nga jàngee ci bàyyi dem ba détermination ak sax ci mbir ak ñeme li ngay def ak gëm ko waaye tamit ak óolu yàlla ak sukkandiku ci yàlla tabaaraka wa taala gàmmu gi bañ koy taxawal foog naa ne boobu moyen amut waaw ci jafe-jafe ci la ko doon taxawalee waaye ànd ak loolu yëpp dégg nga da ngay gis xol bu bég xol bu kontaan nit ku am fit waaye tamit nit ku yaakaar yàlla ci li nga xam ne ci la nekk ba yàlla def tey